naan tey weer bi day feeñ de yee man de gars yi li may dégg ba dëgg la non koor gi man yee man de jaaxle naa est-ce que mën na feeñ tey gëw ma ni tey de koor gi mën naa feeñ xaaral naa si jublu rek xam ne liy jot na nag jéema am jom yaa Seyda bu toll ni man mënuma sax wóor benn jour sax mënuma kaa wóor ay man li ma dal ba jàmm la naa defati la ma daan def rek jublu si lii jot na ragal naa ko trop man jàmm rek laa bëgg day. kay baal yooyu. dama dippoo. dama laa dippoo yow. dimbali ma de ñoo wax luñ bañ. man leen laa bañ de. muy koor moom yàlla dogal ni koo bañ yow. wuy ma yow yàlla daa dogal ni maa yow dañoo tippoo. mais yow man dama laa est-ce que suba yow da ngay leer wala ngay laajte. da ngaa gis weer. suba lay feeñ. parce que dëgg la man gars yi góobu leen suba. fii ñaari koor laa fi bëgg naa damaa mun. yow comme dab rek yow bu fi nekk di sonal sa bopp. koor gi yàlla tamit kenn lu mën. dama lu ma gën a neex si yow yàlla nee na. ku mën defal ku mën toogal. dama lu ma gën a neex si yow. yow mooy loolu yow waa koñ bi man dañ laa wóolu. yàlla def na loolu. waaw damaa jàng nag. waaye ana kii ana Fatima macha allah. xam naa mu ngi si biir. ko daa war a dem vacances yi. sa koor dañoo sonal nak bu ma déggatee fii lay ñëw di ma bëgg a rey démb la ma topp. yaa Seyda yaa ngi waaj. lu may waaj man dinaa waaj koor. buy ma koor gi daal ñun daal yàlla tegal kenn lu mu mënul. te daal licencié engagé sa mënin ñu toog suñu mbaxalu puuj paaj yi toog. bëgg naa de. dara duñ sonal daal ñun seede na bëgg naa woo. mais Fatima ma war a dem vacances yi moom it. sa koor gaan moo ñu yàq. wéeru koor bi xalaatuma see woor. sa xam-xam man xam. yéen daal yéen a gën a ñàkk jom ci koñ bi. yow la nag lu xewati. xam nga yow kay xamoo ne xew. ma jàpp ak sa xol bu rëy yi. yow ko war a xase ko bu rëy. maa rëy la. yow rëy la woo. yaa Seyda laa lu ma def baax. yaa Seyda nga yaa xamal ne weer baa ngi nii di feeñ. ana weer bi. dañ fay gis weer. ana weer bi yow. lii di weer. maa bëgg nga tëddi. man ma dem tëdd. Fatima yow dañuy foog. dama kaa yërëm. xam naa ni bàyyi ma dem wàcc quoi si kanam dégg nga. kii moom weer doo leen toog àggale. non yow moom lu ñuy àggal boo ko yow jotaay. loo fi dégg yow. li ma fi dégg xanaa di maa taxawoon ci parentière bi di leen déglu. dangaa juum de. maa juum. ñun lenn lañ toon wax. koor gi ni ñu koy gérer. ni ñuy génnee azaka yi. yaa yàlla bay gérer koor gi. mais yàlla man du ma yàlla mais yàlla daf maa may xam-xam. yàlla may macha allah mayu ko sa ndey mayu ko sa baay te mayu ko ndax jàngu. man jàng may na ma ko man. yow yaa jàng.